tooñanti ci biiru askan fexeel ba bëñ bu màtt làmbañ ku ko mën toogal te muñ ndax dogal jiitu na juddu yooyu la mag ñi doon def yooyu la mag ñi doon def mais léegi daal mu ngi noonu ay saag la ñuy xool ay saag saag bi nangam lay jaar yow waxoo jome ak sañ-sañ bi mu sañ-sañ nga ni ndaw lii ma jiite tey moo ma sagal dàq na ci man lépp luy ragal waxaaliwu ma complexe ndax colam ga na muy doxee damaa neex Sénégal la xëy suba teel tàggu njabootam te amu fi woon ni leen maa ngi dem te ñëw ngir défendre li ngeen gëm ànd ak soxnaam su jekk sa seen doxin mel ni doxinu natt lépp doon taar ba mel ni fleur njolloor di wax ay teggin moom bu ko déggee bëgg waa réew mi bëgg waaye naan saag ba mu gàtt compte façon la saag ba daanaka la nay saagu 50 francs jigéen ñi boo xoolee xoolaat yi fii jigéen ñi boo xoolee kenn commentaire fii saag bi jigéen ñi boo xoolee kenn commentaire bi jigéen ñi kenn commentaire bi ay góor doomu ci commentaire foofu la ñu toll maam Khalifa dañoo miin ndagate ay poète Victor Hugo ak ki ñoom Léopold Sédar Senghor waaye sama papa nag ab poète la am nañ ay Victor Hugo de voilà justement mu ngi noonu même Ousmane Sonko ci ay kàddoom démb yëkkati wàlle na ci bay dànkaafu yenn ci ay taskatu xibaar yi nga xam ni dañuy invité ñii di saaga ñii di dénigrer di wax loo xam ne wax du ñaaw la en tout cas mettre na leen dans l'ordre Ousmane Sonko démb ci ay kàddoom yenn ci ay journalistes mu ngi leen di dànkaafu ci ñi invité tout le temps ay saagakat di yàq der ak yu demee noonu en tout cas daal dina ci wax ba moytul mbir yi dina changer forcément. dafa la changer nag. bien sûr faaw mu changer kat wax naa ko bëgg démb nag. Aminata la wax naa ko bëgg démb. faaw mu changer. xuma démb bi ma naan ku fi amul continue moom moo xam site moo xam télé boo amul continue moom yow ma nga wàjjal say. wax na ci de da ngay taaje boo ni. waaw. parce que nag jël nit transformé ko ni ko kaay nekk sama chroniqueur. léegi del wax li ma lay wax. del saaga del attaqué non loolu dafay jeex. loolu moom loolu mooy sas bi ñu jëkk sas président Diomaye ak Ousmane Sonko. taxaw jékki-jékki toog ba mu neexee nga jàpp nit ki rek di ko saaga suba ba ngoon te wallahi li ngay wax lépp fen la dara du ci dëgg. dara amu ci. billaahi di nga toog fukki at yoo xam ne doo gis nit ki. doo ko déggal dara. doo ko gis doo ko déggal dara da nga ñëw toog saaga ko ba doyal. te mu wóor la ni mu ngeen toogaat fukki at yoo xam ne doo leen gisante ndax da nga koy nëbbatu. ndax boo nekkee gaynde da ngay taxaw ci kanam di saaga ko. dëgg. waaw koo xam ne moo la gën nemmeeku woo ko yundulu woo ko. xamoo ci moom tus nekk gor pire nekk góor. yow kenn xamul loo doon ak foo dëkk kenn xamul noo mel tey nga ñuul tey nga xees. taxaw ci ay rajo ak ay télé dex Ousmane Sonko wax na dëgg yooyu foog ñu lijjanti ko. fekk ni kuy taxawal ma jël ko ni ko chroniqueur nga. am njàngat dafa am na muy toll. Baye Ablaye Mbaye peex laa mos a dégg mu ni baatin du bëti kese. baatin du bëti kese xalifa. loo jàng mënta bokk ak loo for am xam-xam boo teg di def ay jàngat même bu la nit ñi déggul mais xam nga ni li ngay def xam-xam la. bokkut ak toog wax lu la neex ak di téesante bu doon loolu dong ndajem wax saa bu teewee sega la fay jiitu te fu mu tàgg ñu jële ko fa ndax waxam la kenn supporté wul wax ji daa amul njëriñ kese moo tax Sonko foog mu jël décision boobu waaw soit wu chroniqueur yi ak chroniqueur yu téesante yi toog di wax lu wóor naan màcc am ay source te amoo ci benn source tus ku am source du ko révélé wax naa la ni journaliste yi def investigation seen biir yi nëpp na li ñu xam te ñi mu koo wax mu ëpp fuuf mooy 90% li ñi moo wax mooy 90%. bu fekkee nag xamoo dara yow loo far ci mbedd dina après indi mais yooyu fu mu jëm baaxul. est-ce que El Hadj Mansour loolu dina yomb daal di defaraat parce que tey su demee ba clé boo xam ne daal clé bu jar 10 millions ci jamonoy Adji Sarr clé boo xam ne lekk na 10 millions te gisuñu clé France daanu xëddeem juste pour vous dire que ne tey ñun sénégalais yi ñoo bëgg li nga xam ne mooy la médiocrité di ko seetal suñu bopp tellement est-ce que loolu dina yomb. xanaa xamoo loolu sax yow kii loolu sax ñi ko génne am nañ ci part de responsabilité. voilà. Aminata am na même genre information yoo xam ne sites yi koy relater pour chercher ay vues ak ay polémiques. dañu am une lourde responsabilité par rapport à ça. ok am na ñoo xamante ne bii.
relater seeni ay information parce que yaa ngi contribuer ci les détruire askanu Sénégal c'est ça. ci manque de respect ci ñàkk joxante cër ci ñàkk wegante parce que bu dee saa bu la neexee sax wax ko yow ci sa bopp yaa ko war a jomba wax ci pénc yow yaa koy jombaleel sa bopp bii dama toog ak ay mag yi géwél yu baax ñuy waxtaan am kenn ku ni ma sama maam da doon wax ni bàyyi leen di protéger valeur ci kanamu honneur li valeur di am solo bu honneur ñëwee jël leen honneur mu nekk ci kaw bonheur mu nekk ci kaw valeur waaw nee na honneur dafa war a nekk ci kaw valeur loolu mooy garabu mango gi ne ci kër gi di meññi mango la tudd bu tàngee mën nga cee kerlu waaye coow lu finalité bi mooy mu ñor nga witti ci lekk est-ce que da nga naan garab gi dafa am ker du ma ci witti du ma ci lekk xëy na ñi incarné philosophie boobu moo ñu jël valeur teg ko ci kaw honneur mais ñun Sénégal suñu traditionnel bu ñu massacre mukk valeur ci kanamu honneur mooy su ma amee fukki junni dong mooy sama kees Abou Sall xëy benn samedi tàgguwul kenn ñëw ba campement ngi xaw a wàcc woo ma ni ma maa ngi ñëw seet si la dama am yéene dong yenu sil la may ma waajal benn 10 minutes 20 minutes mu toog ci benn kippaar campement Ngexoox ba mu neex ko woo ma ni ma wàcc naa Ngexoox de maa ngi yëg si man ko waaw fukki junni boobu bu yendoo ak man xaw ma honneur bàyyi leen di desal lu ngeen di denc ci war a teral seeni soppee loolu la ci magu géwél jublu woon loolu nag ki nga xam ne lu ñaaw lay ut ci xalifa mënut a xam loolu parce que yow fi ngay xalaatee pour honorer xalifa ndax mu gis valeur bi nga am keneen mu ngi fay xalaatee pour déshonorer xalifa ndax moom amul valeur magi géwél yi ay philosophe la ñu woon dañu am xam-xam man sama valeur moo tax ma honorer la yow mais ki amul valeur daf lay déshonorer yow parce que la muy dund compatible ak li ngay dund tout court moo tax nag foog nga am reconnaissance yow ci li nga am valeur ba nit nangu sa valeur boobu bu la defalee teraanga bul xoolal yow jëlal honneur teg ko ci kaw valeur bul dese benn weccet te sa soppe seet si la bul dese benn tissu te sa soppe gane si la bul yeew xar sa soppe gane si la am na mag mu baax mu yiw mu xamul lu dul liggéey xam nga kooku am na valeur mu feebar këmbukaay xaalis nekk te xaalisam nekk te nafaam 3 millions mu ngi ci bi mu daanoo feebar ñu koy ketal lu ñu ko faje di ko ket di ket ba finalement daal ñu doon ket sonn ñun daal lii la ñu am mu manqué fukki junne ak ñeent mu yëkkati boobu ñu leen mën naa leen a lebal de ba ma wéree ngeen fay ma moom la ñuy ketal lu ko faj de moom ñu soxla 300 000 ñu ket ba mu manqué 70 000 moom mi ngi këbb kay 3 millions mu ni léegi mën naa leen a lebal xam nga kooku am na valeur parce que nangu naa liggéey denc xaalisam mais xamul honneur parce que honneur wul boppam noonu ngay comprendre leçon bi ma lebal leen 70 000 bu ma tanee ngeen fay ma te yow la ñuy faj am na valeur mais xamul honneur parce que yarewuñu ko tout court yarewuñu ko moo tax am na ñoo xam ne fii ñu ngi génn di wax ci kaw nit la ñuy dal sinon du ñu am sujet am na ñoo xam fii ñu ngi génn di wax ci kaw nit la ñuy dal sinon kenn du leen déglu am na ñoo xam fii ñu ngi génn di wax lu ñaaw la ñuy wax parce que xamuñu leneen mais loolu mënut a continuer ci réew mu bëgg a développer parce que Ahmed Shawqi maa ngi ko dégg ci benn télé am ku ko doon nettali ndeysaan ni Sidi Lamine Niass daana wax ni aw askan bu jikko yi yàqu man ko Sidi Lamine Niass daf de wax ni Ahmed Shawqi nee na ida fasadatil axlaaqu fil ummam faxul kullu shay'in laha qad fasadat ma ni mais léegi même ñiy wax ci rajo yi amuñu prudence pour xam wax bi kan moo ko wax
ak ki ko jottali ak ban contexte la ko jottali le moo tax littérature dafa baax di xalifa non kenn du jël science teg ko ci kawam nit ñi wax la ñu war a jàngalaat ñu xam yaxinu wax voilà mais beneen aspect aussi mami voilà tey El Hadj Mansour kii di Ousmane Sonko dafay kii di woon ay kàddu wax ci Caaroy 44 bi démb ki nga xam ne moo di Madiambal mu ne est-ce que Ousmane Sonko dafay manœuvrer li nga xam ne moom mooy empêcher ki nga xam ne moo di président mu bañ a dem ci prochain li nga xam ne séjour am fële ca France ci 80e commémoration bi moom mi xam manœuvrer mooy manœuvrer parce que Sonko du manœuvrer ci lu concerné Diomaye Faye mais man Mansour Diop man ci sama jubbu bopp toog naa benn jour ma ni man de dama koo ñemewut a wax mais bu ma sañoon Diomaye du dem parce que ndaje ma ñi ñuy woowee les gendarmes du monde ñoo ko sos te ñoo ko manigancé te dañu capable bi ma xalaatee loolu ma neen mbokk mu nekk France ni ma comme yaa ngi wax ñu lay dégg Diomaye te moo bañ a dem ci ndaje moo xam ne ay waa Israël ak ay nangam ak nangam nga fay fanaan di tëdd di lekk di naan mun ko loolu de duma ko wax parce que sécurité président moom assuré wu na mais comme ñoom les détracteurs egg nañu ci naan Ousmane Sonko dafay manœuvrer ñoom ñoo xam manœuvrer ndokk yàlla kon Sonko kii Diomaye sax bu mu dem kon sax Diomaye bu mu dem tout court parce que caaxaan baaxul waaw kay kon kay ñi doon xalaat naan Diomaye est-ce que dem ak ñàkk dem kay am nañu raison parce que ñi féeteeg tubaab yi ñu ngi jàpp ni Sonko dafay manœuvrer pour Diomaye bañ a dem li leen ko wax loolu ñoom ñoo ko xam ndokk yàlla ça tombe juste ok ça tombe juste ndaje yu mel noonu te amul njëriñ sax nag faf kon bu ma ne bañ a dem ca ndaje ma bu mu sax dem tant mieux dem ka du faraat comme nee nañu Sonko dafay manœuvrer Sonko du manœuvrer digganteem ak Diomaye ñoom ñaar li ñu seq manœuvrer weesu na ci nee naa leen dàll wu ñu xool sol suba ba ngoon jaxase Diomaye ak Sonko la ñu waaye dañoo juum xel daal nanguwul loolu sax nag parce que ku nekk sa bopp la gënal sa bopp vraiment te loolu la yonent bi ni mooy ànd nu jullit loolu la yonent bi ni mooy ànd nu gor yonent bi nee na loolu mooy ànd nu ku gëm yàlla laa yukminu ahadukum xatta yuhibba li axiihi maa yuhibbu li nafsihi mais àndin boobu la ñu gis ci Diomaye Sonko tout court ku mu déranger ànd bu dee déranger de nattal sa bakkan boo ko jotee foofu laa ci yam voilà justement mu nekk lu am solo mais beneen aspect boo xam ni sénégalais yi en tout cas ñu ngi koy def à l'extérieur mu nekk loo xam